defee bala ñoo joxlante kàddu yi dañuy jox Serigne Mor su ko defee mu waxtaan ak ñun delloo si bokk jullit yi ñaax leen su ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan yi bismillah. bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alih wa sahbih. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo boobu Serigne Saer Mbaye di xalifa maam Cheikh Mbaye ak njabootug maam Cheikh Mbaye gi fi teew yépp ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yépp ci turu Serigne Ibrahima Mbaye ak njabootug Serigne Cheikh Mbaye gépp di leen sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam ndax ku nekk xam na ne jamono ji waxtu cher na ci nit ki su bàyyee waxtoom ñëw yendoog yow ba ngoon jot kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man asda ilaykum ma'rufan fa kaafi'uuhu mu ne képp ku leen defal ak njekk na ngeen ko fay fa in lam tastati'u su ngeen ko mënta fay fa xuulu lahu jazakumullahu xayran. kon ñun lool lañ leen mën a wax muy yàlla na leen yàlla fay aw yiw. ginnaaw ba lool weesoo tey nag waxtaan wi dafa jëm ci teral doomu aadama yàlla daf ñoo digal ñu teral ko ak kum mënti doon moo xam wàccuwaayam nu mu mënti doon ak loo mën a séq ak moom waaye danga koo war a teral ndax lu tax mooy soo koy teral doo xool moom mi ngay teral waaye yàlla mi nga xam ne da koo fonk ngay xool ci moom. soo ko teralee mu def la lu ñaaw sax yow continuer di ko teral ndax yàlla daf ne laqad karramna bani aadam maanaam doomu aadama ci boppam laa teral wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. kon bépp doomu aadama rek soo ko gisee nanga ko teral. suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis dañ koo masa rombale benn néew biñ ko rombalee néew bi mu jug taxaw bi mu jugee taxaw yenn nit ñi ne ko xanaa xamoo ne kii ab juif la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaye bakkan la. kon nit ki soo koy teral danga koy teral ndaxte suñ borom subhanahu wa ta'ala moom moo ko bind. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan annaasu ayaalullah nit ñi njabootug suñ borom lañ. képp koo xam ne yaa ëppal njariñ nit ñi xamal ne yow la suñ borom subhanahu wa ta'ala gën a bëgg. te doomu aadama yàlla da koo teral wa saxara lakum ma fil ardi jami'a yàlla nee na yow doomu aadama dama laa tàggatal li nekk ci kaw suuf lépp. xool leen da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne amagul juróom-benni at wommat giléem goo xam ne mën na ko juróom-benni yoon te fu mu ko jëmloo fa lay jëm nga xam ne loolu ci teraange gi nga xamante ni yàlla teral na ko doomu aadama la. waaye nag malheureusement am na ay nit ñoo xam ne teraanga jooju ñoom xamuñu ko ndax nit ki nga xam ne yàlla dalaa tàggatal lépp nga dem ba yenn nit ñi di jaamu xeer di jaamu xërëm di jaamu leneen summa radadnaahu asfala saafiliin maanaam teral googu am na ñoo xam ne xamuñu ko ba mujj gi dañoo deltu gannaaw wàccat ba ci suuf. dafa am benn boroom xam-xam buy nettali nga xam nit ñàkk gi mu xam ñàkk xam boppam. waa ji nee na dafa dem Inde di wax ak benn boroom xam-xam bu mag ci boroom xam-xamu Inde yi nga xam ne ab physicien la. nee na ñuy waxtaan ba mu yàgg rek waa ji sujjóot. nee na ma ne ko waa looy sujjóot nii mu ne ko suñ yàlla moo fi romb sànq ndekete aw janax la janax moo romb mu koy sujjóotal. kon nit su xamul boppam day dem ba nga xamante ne ni asfala saafiliin ci lay nekk. bokk na nag ci liy teral nit ñi mooy yow mi nga xam ne yaa yore seeni mbir imma nga leen di jàngal wala nga leen di xamal nga jubloog ñoom ci yoonu yombal. parce que nit ñi ak seeni gàllankoor di leen yombal léeg-léeg da ciy baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee Muaz ibn Jabal bi mu ko yónnee Yaman moom ak Abu Musa al Ash'ari yi lan la leen wax
yassira wala tuassira wa bashira wala tunaffira mu ne leen na ngeen yombal te bu leen taral, na ngeen bégal nit ñi te bu leen dawloo ci lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aisha radiyallahu anha nee na maa xuyyira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa xtaara aysarahuma ma lam yakun ithman. sayyidatuna Aisha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuñu koo tànnloo mukk ñaari mbir lu dul mu tànn ba gën a yomb su dul bàkkaar la. yombal googu lislaam daf koo bëgg. ñu déglu xadis bi bu baax ñu xam lislaam ni mu nekkee diine yombal. dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko halaktu wa ahlaktu, alku naa te alake naa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu la alak, mu ne ko dama jaxasoog sama soxna ci weeru koor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu doy na waar, mu ne ko wooral ñaari weer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko waa ji ne ko mooy kafaara bi. waa ji ne ko li ma dal koor moomu ko yóbbe nan laay wooraate. mu ne ko kon na nga goreel jaam wala nga goreel jaam, mu ne ko man moomuma lu dul sama doq gi aw ma jaam. mu ne ko sarxeel sittiina miskinan, juróom benn fukki miskin. mu ne ko man Madina daanaka ñi fi dëkk ñëpp maa fi gën a fàqir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko toogal. mu toog tuuti, bi mu toogee benn waay ñëw indi sarax bu bëri jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël sarax bi ne waa ji jël ko nga sarxe ko. waa ji reewaat yonent bi ne ko damay dem ci koo xamante ne nii moom man maa ko gën a fàqir di ko sarax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ree ne ko jël ko kon nga sarax ko sa bopp. kon gis ngeen yombal ni mu amee ci lislaam. ku ñuy wax Muaz ibnu Jabal daf daan julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su paree dem ca fa mu daan dëkk julli fa. benn bis muy julli ba mu yàgg benn waaye retiré wu dem yoonam. bi mu demee yoonam Muaz ne ko naafeq nga yow, li tax ñuy julli ngay retiré wu. bi mu demee bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu waa ji dem jàmbat ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko ne ko Muaz afattaanun anta ya Muaz, afattaanun anta ya Muaz. Muaz da ngay fitnaal nit ñi. mu ne leen fan man amma bin naas fal yu xaffif, ku jiite nit ñi nang leen woyefal, ndaxte ku feebar a ngi ci, ku am aajo a ngi ci, ñëpp a ngi ci. kon gis leen lislaam diine ji nekke diine joo xam ne diine yolomal la. kon am nañu mas a ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ñëwee laaj ay jëfam yi nga xam ne da koy jëf ci suuf, maanaam jëf yi naafila yi ñu def ci këram. biñ leen ko laajee soxna yonent bi wax leen ko sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu xeeb ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jégal na ko ay baakaaram, ñun dañuy def lu ko ëpp. biñ ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la leen wax, daf ne leen maa leen gën a gëm yàlla, gën leen ragal yàlla, waaye damay woor di dog di takk soxna, loolu mooy sama sunna, te képp koo xam ne sama sunna neexu la yow xamal ne bokkoo ci man. Damaam ibnu Saalaba bi ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan la yàlla digal, yonent bi juróomi farata yi rek la ko wax. waa ji ne ko su ma defee lii naam dugg àjjana, mu ne ko waaw. Damaam ibnu Saalaba war yonent bi gannaaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aflaha in sadaqa, maanaam mu ne kii dana dugg àjjana su fekkee li mu wax dëgg la ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.